أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. tey nag lu ñuy jàng mooy jamaj. jamaj istilaaxal luxatul wolof yi dëgg-dëgg mooy juum. jamaj bi ñu ko waxee mooy juum maanaam ki juum si julli naka la koy defaree loolu lay jàngale. mu ne wa sujuudu baabun fi sujuudi lii mooy bunt bu lay béralal sujuud. wa sujuudu sahwi sujuud ngir jamaj fi solaati si julli sunnatun sunna la maanaam juum si julli gi war koo defar sujuud boobu nga koy sujootee ngir defar ko loolu sunna la. fali nuqsaani ñeel na aji wàññi sajadataani ñaari sujuud qabla solaa bi njëkk sëlmal ki nga xamante ni daa wàññi si julleem kooku ñaari sujood lay sujood avant muy sëlmal baada tamaami tashahhudayni si gannaaw mat ak ñaari taayaam waaye nag balaa muy sujood xabla boobu nag day toog taaya ba taay bi mat mu door a sujood ñaari sujootam. yasiidu dana mu dolli baadahuma si gannaaw ñaari taaya yi tashahhudan taaya axara beneen day dolli si gannaaw ñaari taaya yi beneen taaya. kon loolu mooy ki nga xamante ni dafa wàññi julli daal maanaam boo si wàññee li ngay def mooy da ngay taaya ba taay bu mujj bi jeex ba nga xamante ni jàng li nga war a jàng si taay ba pare nga sujoot ñaari sujoot door di jogaat toog ngir taayawaat. moo tax mu ne fali nuqsaani ñeel na wàññi sajadataani ñaari sujoot qabla salaami njëkk sëlmal baada tamaami tashahhudayni si gannaaw mat ak ñaari taayaam. yasiidu dana mu dolli baadahuma si gannaaw ñaari taaya yooyu tashahhudan taaya aaxara beneen. kon loolu mooy ki wàññi loolu leer na. wali siyaadati ñeel nag ki dolli nag sajidataani ñaari sujoot baada zalaami si gannaaw bu musalmalee ki nga xamante ni moom julli gi da see dolli rakaa aw da see dolli sujoot wala da see dolli lu si bokkut rek kooku moom it buy sujoot li muy sujoot mooy baada salaam waaw day julli ba julli gi yegg mu door a sujoot ñaari sujoot. yatasahhadu dana mu taaya baadahuma si gannaaw ñaari taaya yi wa yusallimu dana mu sëlmal taslimatan ak sëlmal uxra beneen donte sëlmaloon na ba génn si julli gi bu defeetee baada salaam mooy bu sujootee ñaari sujoot ba toog bu taaya day sëlmal. kon loolu leer na ki wàññi daal ki dolli si julli li muy sujoot mooy qabla salaam avant muy sëlmal ki dolli si julli li muy sujoot mooy baada salaam après sëlmal. wa man naqasa ku wàññi na wa saadata mu dolli sajada na mu sujoot qabla salaam njëkk sëlmal képp koo xamante ni daa wàññi si julleem boole mu dolli si kooku ñaari la def kooku day sujoot qabla salaam ndax qabla salaam moom moo ëpp doole bu boobaa ba sujoot qabla salaam du fa nekkati naan day sujoot baada waaye qabla bi day doy walis muy sujoot baada. wa man naqasa ku wàññi na mu wa saadata mu dolli sajada na mu sujoot qabla salaam njëkk sëlmal. wa man nasiya ko fàtte na as sujuuda sujuud alqabliya baykaju qabla xata zallama ba musalmal sajada na mu sujood in kaana ndigam nekk na xariban di jege sëlmal gi dañ na la ku wàññi si julli gi day sujood qabla yow nag sujood qabla war na la nga nekk si julli gi ba taaya ba sëlmal te sujootoo qabla gi boobaa ndigam sëlmal bi ak fi ka sa xel di dajee yàggut da ngay sujood foofu baada salaam mu dal di remplacer qabla bi nga xamante ni moom nga waroon a sujood. wa man nasiya ko fàtte na mu as sujuuda sujood alqabliya bay ko ju qabla baada hatta zallama ba musalmal sajada na mu sujood in kaana ndigam nekk na xariban di aji jege. wa in taala bu yàggee nag aw xaraja wala mu génn minal masjidi si jàkk ji batala yàqu na as sujuudu sujood bi waaye nag qabla boobu nga war na sujood fàttaliku ko lu jege ñu ne la defal nañ la ko baax de bu fàttaliku gu yéexee nag da ngaa dem ba génni jàkk ji sa xel dajut ko wala da ngaa dem ba jógee fi nga doon jullee sa xel dajut ko wala sax yàgg nga fa am nga fa 10 minutes sa xel dajut ko kon bu ko sa xel dajaatee dootoo mënati sujood baada waaye da ngay dem nga julliwaat li taxawoon ñu may la baada mooy dafa jege woon sëlmal gi ndax lu jege mbir ñu jox ko atteem ndigam nag tey jegewut ko kon dootul mën a amate attee sujood waaye dañuy jàpp ne julli gi daa yàqu nga daal dem julliwaat. wa man nasiya ku fàtte na as sujuuda sujood alqabliya bay ko jox qabla hatta zalama ba musalmal sajada na mu sujood in kaana ndigam nekk na xariban di aji jege. wa in taala bu yàggee aw xaraja wala mu génn
minal masjidi tukkee si jàkk ja batalat yàqu na as sujudu sujud ba wa tabtulu te yàquwaale as solaatu julli ga maahu ànd ak sujud ba bu ko defee julli gi tamit day yàquwaale in kaana bu nekkee sujudu qabla boobu ala salaasi sunnanin da amee si ñetti sunna aw akthara wala lu gën a bëri min zalika si loolu jàngaloon nañ la sunnaay julli bu fekkee ne yaa ngi topp vidéo yi luñ la waxoon ne sunna la bu fekkee ñett la si bàyyi woon wala lu mel ni ñeent wala sax bàyyi loolu waaye bàyyi na loo xamante ni sujud qabla waroon na si te lu am doole la boobaa lañ ne la julli gi day yàqu wa illaa bu matul ñetti sunna nag kon falaa tabtulu du yàqu julli ga bu fekkee li mu bàyyi matul ñetti sunna kon tamit julli gi du yàqu wa man nasiya ku fàtte na mu as sujuda sujud al baadiya bay ko ju baada sujud bi nga xamante ne après seulement lañ la waxoon ku ko fàtte sajadahu na ko sujud walaw baada aamin donte gannaaw xat la ko fàttaliku sujud boobu moom pour toroxal saytaane la toroxal saytaane nag du weesu heure bu ko sa xel dajee rek may nañ la nga def ko ndigam yaa ngi ànd ak njàpp te nekk si barab bu laab wa man naqasa ku wàññi na faridatan farata fala yujsihi du ko doy as sujudu sujud hanha walis farata boobu julli de li si farata jàngale woon nañ ko li si sunna kazalik bu fekkee da ngaa bàyyi loolu ñuy wax farata benn nga si bàyyi kon de amul dara lu ko mën a attan loo xamante ni da koy mën a jàng wa man naqasa ku wàññi na mu faridatan farata fala yujsihi du ko doy as sujudu sujud xanaa walis mu indi farata boobu dana ko indi de moo xam ni mu koy indee nag waaye nag du ko indi ay sujud ak yooyu ndax sujud attanut farata wa man naqasa ku wàññi na mu al fadaila ngëneel fala sujuda de sujud ali di ko si war képp ku wàññi si julleem loolu ñu waxoon ne la lenn na la fadailu salaa la kooku deesu ko sujootal dara ndax amul doolay ñu koy sujootal wala yakunu du nekk as sujudu sujud al qabliya bay ko ju qabla illa li tarki sunnatayni dara dafa bàyyi ñaari sunna fa akthara wala lu gën a bëri ñaari sunna sujud nag buñ la waxee ne qabla lay doon du nekk lu mooy ne da ngaa bàyyi ñaari sunna wala lu gën a bëri ñaari sunna kon jàngoon nañ luy sunna yi kon nag julli lenn kese lañ siy bàyyi ñu ne naan sujootal ko te mooy sunna te sunna yi sax li tax ñu naan la sujootal ko day fekk mu man ñaar wala ñett waaye benn sunna kese duñ si sujoot fadail kenn du ko sujootal farata moom sujoot mënu koo jàng kon nag day baax si yow miy julli nga xam farata yi bu baax xam fadail yi xam sunna yi boo ko deful rek boobaa jaxasoo mën naa am kon loolu moo tax kii julli daa war si moom moo xam julli farata yi bu baax xam sunna yi kon loolu mooy ki wàññi ak ki dolli dërs bi sax dina doy foofu ndax dafa xaw a bëri la att bi daal mooy julli daal ku si dolli da ngay sujoot qabla maanaam da ngay sujoot baada salaam ku si wàññi da ngay sujoot qabla salaam balaa ngay sujoot nag qabla salaam day fekk nga wàññi ñaari sunna wala lu ko gën a bëri waaye ngëneel kenn du ko bàyyi naan da nga koy sujootal déedéet farata kenn du ko bàyyi naan da nga koy sujootal ku bàyyi farata nu muy def loolu dinañ ko leeral ci kanam insha allahu taala kon ñu yem foofu ba beneen yoon